mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp lu nu yëg ak lu ñu yëgul lu nu xam ak lu nu xamul di balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jëggal di ndokkeel jullit yi ci weeru ku tedd gi weeru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci dundug jullit yi mi ngi mel ne ndox mu neex ci ak wér walla bokk ngelaw liy dem di dellu si nit di ko jël di ko noy kenn mënu koo ñàkk du ñu nekk ba at nit ñi di ko waxtaane waaye lim boo gis day am jàppal diw bokk yi bu ñu duggee ci weeru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la yàlla jaarale wan bindee fii ana fu ñuy jaar ëllëg ba mën a mucc ne ko yow mii kat yoway ki nga xam ne ku la xool gindiku ni làmp guddi bu nit seen ci àll bi te xamul fu mu jëmati bu seen lamp buy tàkk wala taal bu ko wóoree ni nite ko taal moo koy gindi rawati nag ak leer moo tax mu ne ko wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim siraatillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi ard waxtaanee lu tuuti ci lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni su ca weesu xamle tuuti ci ne ku yàlla jox azama la azama nag mooy grandeur mooy koo xam ne su àndeek aw nit duñ ne kee moo la ko làq waaye duñu sit tax ci kawit bañ naan mën nga nële di ko tudd waaye bu agsee da nga xam ne waaja agsi yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam doy na ci sëkk firnde nit ñi gën a siiw ci àdduna bi moo leen gën a siiw li ñu koy tudduñu ko kenn bokk yi ku ne ci ab dëkk boo xam ne lu mu néew néew ay jullite nga fa da nga dégg ay yoon bu ñu tudd yàlla teg ko tax bu ñu nopp ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ku déggutum noddit tey julli moom kenn tey góor bu liqaamee dana ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon ñi ko umpale bëreetuñ xanaa ñu jël ca jikkoom ya ak melokaan ya leeral leen ko waaye tur wi moom dara nag kap fu nit nekk ma nga fay jolli bokk yi ku déggutug nodd liqaamuti buy taaya dana ko tudd faw ci taaya ji ñuy taaya ñun dana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ba mel ne aw turam daj na kapp suuf si waaye bokk na ci li ma tudd léegi muy tedd nga am nga xam ne mooy sut waaye kenn du ko sut di grandeur yàlla daf koo boole daa boole ci gëm ko gëmale yonent bi gëm naa yàlla daal yam ca faaw ngi laaj ko noo def ak muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko ca boolee yàlla soog a nangu ne ak gëmam wér ci jamono ji ñu toll ba muy sob suñu borom ba mu ñëwee moom sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy sob suñu borom li fekk àdduna ngi fi loolu mooy dox kuy tudd ne gëm nga yàlla faaw nga tuddaale ko tax waaye nag noonu ko yàlla tànn ci biir jaamam ñi ndax nee na moom tur bi gën a rëy ci moom gën koo neex benn bokk na ci ba ko suñu borom woowee fa mu ko woo jox ko fa la mu ko jox waaye ba muy nettali nit ñi yàlla moom ba muy nettali nit ñi li mu ko doon doye fa mu tàmbalee nee na moo ko ci gën a neex lépp ko neex waaye loolu moom du ko fàtte
subhaanallazi asra bi abdi abdi bi nga ko wooyee nee na moo ko gën a neex ci li koy neex moo tax bokk na ci teraanga ji ko suñu borom teral woo ko woowal ko boppam teralal ko boppam lu mus a teral kenn te dootu ko teral kenn waaye jox ko itam ay kawtéef yu lottuloo ñépp bokk yi ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn weddeegu ko ñu ne doj yi dañ daan wax ak moom jamaadaat yi nga xam ne duñ dem duñ dikk boo demee ci Muhammadul Busayri wal jamaadaatu afsaxat billadi uxrisa li ahmad an fusaha am na feneen fi mu wax ne wa raawadatul jibaalu summu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shamal doj yi ñëw nañ ne ko kat lii nga nekk metti na ci ay coono dara du tàkk si kër tey nga nooy tey nga toj ay lenn leen dem muy wurus nga dem jaay ko am loo dundee mun a jomm naa ko ku yàlla terale lim ma terale toogal rek di xaar yàlla yàlla fàtt du la fàtte moom la sëriñ bi bind ne borom Tuuba minha salaamul xajar alayhi mashyu shajar ak saraxun tasir su fekkee li ngay wax ne yàllaa la ko yónni na garab ngay ñëw mu ne yàlla garab gi na ñëw garab gi na dar ba ak si fekk nañ fi toogoon ñu ne ko su fekkee li ngay wax noonu la demee xaral ñu weer wi ñu gis ko mu ne yàlla yaa moom weer wi yaa moom jaam ñi yaa ma yónni si ñoom ay ca weer wane tàcc xar iqtarabati saatu wan shaqa alqamar moo tax mu ne minha salaamu alxajari alayhi mashu sajari lahu inshiqaaqu alqamari bi dil baqa walqidami def nañ ci aw ñamit loo xam ne lañ ci jublu woon mooy ku ko jëfandikoo tey doomu aadama du ko nett ba mu ne jëyi loxoom jëm ca ñam wane ko dañ maa tooge moo tax mu ne sumia tasbihu taam fi kaffi afdalil anam xitaabu dabyin bi kalaam mujizatul muxtaram kéewal goo xam ne ab rëbb da ko jàpp mu romb yonent bi kéewal gi wax ak yonent bi te waa ji yëgu ko mu ne ko mi ngi nii dama yóbbu waaye na ma bu ma mën a ba sama doom rek sama xel daal yonent bi wax ko waa ji bëgg a digital mu ne ko loo koy wecc koo mu wax ko ko mu jox ko ko bàyyi ko mu dem yoon xitaabu zabyin bi kalaam am na it biñ tabaxagut jumaay Madina ëkk koo xam ne dafa daan taxaw ñi ne dafa daan jekki bu toogee ba yàgg mu jekki ñu yaatal jàkka ja tuxal minbar ba ëkk ga binni ba ñëpp dégg ko waaye xamuñu lu mu mu ne loxo ba daan teg ci sama kaw di ko tegg bokk yi nag kooku dafa mat di waxtaan loola ci moom lañ ko mës a dégg doonte am nañu yàlla yabaloon bu njëkk Seydina Isa alayhi salaam ak ña ko jiitu woon xar baax yi nekk ñu def ko ay mu'jizaat di laal nit muy wér laal seen ma xam xool wax loo nit ku mënutoon a wax waaye bi ñu ñëwee nag ci la yëf yi tëji moo tax ku ñuy wax Abdullah ibnu Salaam ba muy laata dugg ci lislaam daa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ràññi ko lool ci nit ñi mu xëy yolli ku ñëw ne ko damay dugg ci lislaam mu ne ko ay ca mu ne ko waaye li ma ci tax di dugg kat dama gént gis la kama gisoon ca gént ga ki ma gis ko gën a leer xar kanam moo ko gën a am fasaaxatu lisaan ñu ne ko yow li ngay wax ci ma mel ni ku ko xamoon ay ati at mu ne leen xar kanamam bi laa xool xam ne lu mu wax dëgg la xar kanamam bii laa xam ne lu mu wax dëgg la moo tax bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi borom Tuubaa dama ciy jël rek juróom benn bëy yoo xam ne dana tegtale ne ka muy wax ci moom lii kooka ku mat di waxtaan bu weeram dugg see doonte waxtaane ko at mépp la war waaye rawati tamit am na ci xasidam gën tënkee arrahmaanu rahim bokkut ak yaa rahmaanu yaa rahim muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja nee na muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy waajtaayu adduna ku ko waaja foo dem wàll maanaam ku ko wàllee ku ko waaja
foo dem yaay daal nee na li gën a neex ci àdduna mooy bëgg Seydina Muhammad mooy bànneex dëgg boo xam ne bii bu dee lu nit di def ci gémmiñam la du sàpp saa bu taxamti ko mu gën a saf lan doon saf muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad marada waaye am na fi muy waxee ne samam koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa am doy na ma sëkk ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ ku mu def ci sa xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na la loo xam ne kenn mënatu koo am ku dul ku mel ne yow ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mawta kafaafan yaktafi loolu mi ngi ne ci xasida goo xam ne mi ngi tudd futuuxul mukarrimi fi amdaaxil mukarrami waaye am na beneen bayit boo xam ne moom wax nit ñi wax nañ ko lu bare waaye ba mu ko waxee ba niñ ko noppee gis foofa la nekk bayit boobu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne aayab laqad jaakum la ko tënk rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu aba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ngeen ji bindeef mooy sama xeymemtéef foo ma séen ma jëm fa moom laa fa dégg di ko wëri donte fa ma jóge it yëfa ma fa ne waaye foo ma séen daal la nga wóor ne tànk yi may dox doxuma tànki dem ci xew lii xew waaw waaye nag la ma tax a jóg mooy xeñtu mboorom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak lu mën a doon loo gis muy yëngu rek loolaa tax xeymemtéefam sama xeymemtéef mooy lool ak lu mën a doon waaye ci la sukkandiku it ba lu mu bañ naa ko lu mu bañ rek bañ naa ko nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu aba lu mu bañ naa lool waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee am naa lu may zikr moom la ndax mooy sama wéttal ci lay bëgg ku bëgg ma bëgg ci nga may bëggale mooy leeral sama xol ak mooy sabarloo samay cër bu may dallu it ci lay dal ci xeñtu borom muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati loolu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne ñu ngi ko tënki jaalibatul maziyaat wa daafiatul raziyaat fi mati xayri bariya waaye am na fi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy sama mbégte waxtu bu mën a doon rawat nag bu weer wi duggee moom nett lañ ci nett yu wér ne weeru gàmmu posanteero wala weeru koor su weeru gàmmu terool loo wax mu ne tëlluñu dara xanaa weer bi daal du sax mu bàyyi waaye ma ngay waajaat déwén waaye bu weeru ko tere it mu ne buy jub mu ne xëpp tëlluñu dara ndax gan gi jublu si buñ ci nekkee mu ne xanaa ba mu jàll mooy fi mu wax ne taaha sururi sarmadan wa junnati an il mamaati wal ada wa jannati taaha moom mooy sama mbégte ba faw mooy sama pakk mooy loo xam ne lu dara jëm si ci yow yonent bi nga jàll si diggante ak moom te ku wéri ci moom dara du agsi ci yow yàllaa ko garanti woon wallahu yaasimuka min annaas waxal li nga war a wax yaa ayyuha rasul balligh maa unzila ilayka min rabbik wa in lam tafaal famaa ballagta risalata wala yaasimuka min annaas moo tax mu ne moom mii moom Seexul Xadiim ku jëm si ci moom yonent bi lay jàllal si diggante ak moom ndax yonent bi kenn mënu ko jàll du ku ñuy xuus jàll ku ne ma da nga bëgg yonent bi it man defe naa dugg naa àjjana moo tax ndax mbégte la ma cay yëgaguma ko ci àjjana demaguma àjjana ba mu koy bind bopp mi ngi fi nee na soo ne ma da nga bëgg yonent bi la ma cay yëgee la àjjana yi neex lii ma koy dàqal ndax lii laa gisagum ak neex itam waaye nee na su ngeen gisee noo fanaane it bëriwut lool ci sama dund yonent bi mooy sama garab ci sama yaram ak sama xol shifaau jismi wa shifaau qalbi
muhammadun salla alayhi rabbi bi ma jëkk a wax taaha sururi sarmadan wa junnati an il mamati wal adha wa jannati mi ngi nekk ci diwaanu alfulkul masxuur bi ma mujj wax shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi mi ngi nekk ci xasida goo xam ne fatxul fattaax fii madxil miftaax la ko tudde kon boobu jëmm jooju su bis ba ñuy dàkk ak feeñam jamono jotee gannaaw bu ndokkee la jullit yëpp waris naa laal tuuti waaj nag jëm ca bis ba yàlla ñu ci àggale ak jàmm bokk na ci cër yi ko yàlla joxoon foofu laay jeexal yàlla néew na lu mu jaar ci aw turam ci alxuraan bu jaay ci turam daal daf ñuy wax comme doon am na fi muy waxee ne maa kaana muhammadun aba ahada min rijalikum walakin rasulallah am na fenn fi muy waxee ne wa muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul waaye yi nga xam ne daf koy jox ndigal du ne ko yaa muhammad du ko ne yabna abdillah yaa ayuha nabi ida talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihin yaa ayuha nabi lima tuxarrimu maa axala allahu lak yaa ayuha nabi qul li azwajik yaa ayuha nabi inna ahlalna lak yaa ayuha nabi bam ak wala mu ne ko yaa ayuha rasul moo ne woo nit ku toog fa moom bul ko gën a kawe kàddu bu la laajee bu la laajut bul wax te boo booy wax it laajal lam la tontu lam lay laaj boo ca xamee dara day am ci kenn yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd su ngeen koy wooye bu leen ko wooye ndax gis ngeen ni ma koy wooye bu leen ne ko yaa muhammad wala yaa ibna abdillah rek la taj'alu du'a rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da waaye bu kenn jox loxoy nee nit bu ko kenn jox loxoy nag yaa ayyuha alladina amanu ida najaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa dalika xayrun lakum wa atqa waaye bu leen nekk bañ ne day dal ngeen naan naa toog di ko nekk dem leen ba saa bu ko soobee bu ngeen jëmee gis ko bu doon jamono di naan bu leen ko téléphoné inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa ya'lamuun moo tax Seydina Hamza radiyallahu anhu ak duggam ci lislaam mi ngi jaare woon ci dogalub yàlla waaye fu ko yàlla jaarale daa fekk ñuy néewal jullit yi doole lool néewal doole jullit yi bokk di leen njëkk lu mel ne am xayalit mu ne waaw yéen ñi ngeen di waxal jël seen gànnaay yi jëmale leen yoruñu gànnaay ñu ne li ñuy wax a tax mu ne xanaa li ñuy wax lu kenn xamut li muy wax lu kenn xamut tax rek bu dee loolu bis ni ki tey man dugg naa ci moom ay fan ñaari fan ñetti fan Seydina Omar wala Seydina Omar dugg Seydina Omar ñoom ñaar daal ñoo jiite te Seydina Omar moom yàlla doon na yonent bi doon na leen sallallahu alayhi wa sallam mu boole ko ci lislaam ñaar lañu woon mu ne koo ci boolee baax ba mu ci boolee Seydina Omar ibn Xataab mu ne kii sax moo gën a baaxati ndax la muy sañ kàddu ko sax kon boobu ñu xam ne it foofu laa jeexale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yërëm xeetam bi la ku leen ñeewant ku dem ci ay xaadis yi ba da nga ci fekk lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi kada wa kada su ma amutoon yooyu ma di sama xeet dinaa leen digal ñuy def lii ak laa kon boog bisam jub si na ci ñenn ñu bari li ëpp bokk fa lañ koy dàkk doonte am na ñu gën a yaatal ne bis bu set boo ko ci dàkkee jàpp yàllaa ko may lool yàlla nañ ci ak jàmm te yi sëriñ bi wax ni yépp ku ko ca def danga ko am sëñ bi lu mu teg loxoom lu mu teg loxoom la teg lu mu tegoon bëtam la teg ci loxoom yàlla na nu yàlla dimbali te musul ñu ba faw ci pexe seytaane gi ay galgalam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina